Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam maanaam mu gënal ko ñëpp loolu it ngëneelam la waaye it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne suñu borom kat am na ci seen bisi jamono maanaam ay dottik yërmande yoo xam ne da ko ciy def mu ne na ngeen ko taataan ngir maanaam am ko loolu it mu bokk ci guddik laylatul qadri nga xam ni dafa wax ni guddi googu moo gën junni weer maanaam it noonu laylatul qadri bi nga xamee ne wax na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjul waxul it maanaam guddi gi mooy laylatul qadri xanaa daan na def rek ni bu weesuwaanee mu ni démb la woon laylatul qadri loolu nag maanaam suñu borom da koo def ngir ñu farlu maanaam ngir dundal guddi yëpp waaye waxoon na it ñi nga xam ne borom xam-xam yi dañuy wute ni ndax ci weeru koor la nekk wala ci weneen weer waaye li gën a sax mooy ci weeru koor la nekk te ci fukki fan yu mujj yi ci la nekk moo taxit moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan dugg di def li ñuy tuddee i'tikaaf nga xam ni ca jàkka ja la daan féete fukki fan yu mujj yëpp ci weeru koor noonu it sëñ bu mag bi noonu la ko ci daan royee ba nga xam ni yoonu géej gi nga xam ni day wax ni maanaam li dugg ci suñu borom yëpp ci la ko suñu borom defalee maanaam niñ di feeñee ci guddi yi nga xam ne muy i'tikaaf yi mu daan def ca bayti ca jàkkee Daarul Quddus xam moom da ko daan dundal fukki fan yëpp moom it xasida boobu muy bëy yooyu tàmbalee duunaka yaa man laylatul qadri tarum nga xam ne moom li gën a lënt du bindum sëriñ bi waaye daan na ci tënku ci laylatul qadri maanaam waaye it nee nañ suñu alaaj Mbàkke nettali na ni maanaam am na ñu mu sa ñëwit mu tënkal leen leneen waaye njabootam yëpp ci loolu la leen tënkuloo moo tax ñun ci la ñuy tënku waaye li tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ba leer nañi mooy ngir nit ki farlu rek dundal fukki fan yëpp wala mu dundal weer wi yëpp ñi nga xamee ni noonu la waxee ni àjjuma am na waxtu woo xam ne maanaam loo si ñaan nangu waaye xamlewu ko nga xam ni nit ñi dañ koy nattale rek loolu xam-xam dañ koy nattale waaye loolu bu ko defee ngir nga farlu maanaam ngir dundal bis bi yëpp loolu it moo ñëw ci laylatul qadri kon laylatul qadri loo xam ni gën na junni weer maanaam ëpp naa nelaw maanaam lii ñuy def ne rek dundalee ko ci maanaam ñaan ak jàng alxuraan ak xasaayid yi nga xam ne sëriñ bi ay azkar la ci def muy tudd yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay istigfaar rek la ci def maanaam loolu it dara gënu ko ci waaye sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha waxoon na ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na bëri di wax allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ci guddi yi waxoon na it ni jëlee nañ mu waxaat ni subhanallah wa bihamdihi adada xalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimatihi daan na ko waxee daan na waxee allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ba ñaan gi jeexee daan na ko wax kon it lu ci waaye mën a jublu commande baat yooyu mu koy wax maanaam lu am solo naa leen njëkkante waxtu bi rek ñu xam ne moom dara ëpp ci solo maanaam ñaan di ñaan ak jégalu xataa matla'il fajri maanaam ba fajar teeru kon dañuy tàmbalee jàng ñaan gi maanaam bu ma waxee rek